ni Yeesu nekke woon ci ab dëkk am fa ku gaana ba daj. bi mu gisee Yeesu mu daldi dëpp jëyam ci suuf ñaan ko, sang bi, soo ko bëggee mën nga ma wéral. Yeesu tàllal loxoom laal ko naan, bëgg naa ko, wéral. ca saasa ngaanam daldi deñ. Yeesu sant ko ne, bu ko wax kenn, waaye demal won sa bopp sëriñ bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane, ngir ñu xam ni wér nga te mu nekk seede ci ñoom. noonu turu Yeesu di gën a siiw, mbooloo mu bari di ñëw ci moom ngir déglu ko te mu faj seeni jàngoro. waaye Yeesu moom di beddeeku ci barab yu wéet ya di ñaan. am na bis Yeesu doon jàngale. amoon na ca mbooloo ma teewoon ñu bokkoon ca farisiyen ya ak ay xutbakat yu jóge ca dëkk yépp, ya ca galile ak ya ca yude ak yerusalem. Yeesu àndoon na ak dooley borom bi ba muy faj ay jarag. noonu ay nit ñëw jàppoo basaŋ gañu tëral nit ku yaram wépp làggi. ñu di ko wuta dugal ca kër ga ngir indi ko ca Yeesu, waaye gisuñu fu ñu koy awale ndax mbooloo ma. ñu daldi yéeg ca kaw kër ga nag, xeddi tiwil ya, yoor waaje ak basaŋ ga, wàcce ko ci kanamu Yeesu ca biir mbooloo ma. bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne làggi ba, sama waay, baal nañu la say bàkkaar. xutbakat yi ak farisiyen yi di werante ci seen xel naan, kii mooy kan bay sosal Yàlla? ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul Yàlla dong? waaye Yeesu xam seen xalaat tontu leen ne, lu tax ngeen di werante ci seen xel? ma wax ne baal nañu la say bàkkaar, walla ma ni jógal te dox? lan moo ci gën a yomb? waaye xam leen ni doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu bale bàkkaar yi. ci kaw loolu Yeesu ne ku làggi ka, maa ngi la koy sant, jógal, jël sa basaŋ te nga ñibbi. nit ka jóg ca saasa ci kanamu ñépp, jël basaŋ gañu ko tëraloon, ñibbi tey màggal Yàlla. mbooloo mépp waaru di màggal Yàlla. ñu ragal tey wax naan, gis nañu tey ay mbir yu ëpp xel.